والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد إمام المجاهدين وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديهم إلى يوم الدين. أما بعد فأيها الإخوة المسلمون والمسلمات السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بكي جناب سنتي سني برام بلي سنج بسلاوات الله وسلامه عليه ñogi delu ci jotaay ndan def fatlenté sun ridine sun kemtel katan wér wi nu né moy baraxlu moy wax ci walaf moy shaaban wér la bo xani wi sangé bi wax na ci ay kaddu yu ri ndax it nak ci wér wi lañu fartalé won koor bul faté sang bi gamu lek ci medina wéru gamu tam xarit digi mang ko def makka ci at mom gamu ga nak benn pano al-khimas la al-khimas joju nak ci guddi daw yent bi ay ko makka bal xamass delse baltina ji ñew mu fukk fa nak ñaar la ga medina at momu nak wax ci medina woru du ndax xam nga makka ke ndaw fu wor medina lañu woré at mu ak ci medina at mu woru du gamu rek gamu rakati gamam koor ndey koor baxlu koor ken woru ci deewon sa barax la ci at ci deewon sa nak comme ni ni wer wi ni ko ren nak da ngeen di wor lan la tambale kon ti ñaar lu atam lañu commencé wor tebul fat rek ni fukk at la medina fukk at la def medina fukk at mak bel tam xarit digi gamu muyu borom kon fukkat def medina kon yent bi diram ñenti at la wor koram ci adina wéru koor diram ñenti at la ndax medina ni la fukkat la fi def te wéru bu jek at bu jek mu woru ñu kon diram ñent la non la démé barax lu mi nak sang bi wax ci wax yu reuy yéme neena shaaban day shahri sama wera yalla gënal nako ki wer yi ni mu ma gënalé ci mbolem anbiya wi ni ma ragni ko ci yëneenti kadalika nun la barax lu ragni ko ci wer yi waqad fadlahu la ala shahri ashhur ka fadli ala shahri anbiya yore doyla ngene la lu mo am nak taxna muni sang bi neena ku ci wor ñetti fan baraxlu nga wor ci ñetti fan bu la nexe toftale ko bu la nexe wor tay noppalu ba li nga war meen fan am ñetti fan dal ëllëg yamal khiyama tabaram da la war ci ben gëlem bi mana ben avion bo xamni ay milliards nit ngi dox milliards ngi dox ay milliards ngi ram ay milliards ngi wotu di wotu sen dara defu la tollu yow nga nek ci kaw avion tim len doy aljana aljana mo xat ben gelem la lay yegge gelem gogu no xel gaati le moy moy avion te ne do wacc de mbati nga duggi aljana buntu bu yaalay doon gelem gi day dugg ba ci bir ba sa wacc mom la wacc rek place muni man sama salat ayyam min sha'ban hamalahu allah yawm al-qiyamati ala nakhatin min nukhil janna fala yabrahu anha hatta yadkhul jannah dug rek
xam nga yalla bu lay duggal fu waxan tira nga fa nek duggal ni wo rek doyna aljana nim lay duggalé mom ku duggal tam bo xoy nim koy duggal nga xani ki mom fofu mu dem dana bax duggal ni wo rek doy aljana hakaza safan ba duggal ni wo rek doyna safara marbe tali mu na am na ci adinat bi ku duggal hotel gan gu ñu duggal hotel ak ñu duggal kasso bokku ñu duggé dé dug ni bokul ki soko seen ñu koy duggal nga xamni ki fa ñuko dimé fa ñuko dimé yéré muñu du bax dé du añ dé ku du kasso ni koy duggal yéne duggal ni Allah xamni ki du bax way ku du koy tal añ ne ka dar ni koy long nongalé dana bax dé xamna tibir dana bax haka sa nak yalla no lay defal no lay def kon nak bir ba ngok wer wa ngok ñu wajal nak ponkal mi nak wajal nak weru koor wi nak wi xani mom ko am sans dal ya koy fekke yalla yalla def lu fekke ko fekke ñu kay at way yalla na yalla def lu fekke at ko ayati ati at dama du doy mom xewal la ko xam du doy buk ko ko fekke nak yalla yalla may itam nu may am tal ak wër gu ko woré amna février ndaw nak yo xandi bu mu té wor ay yaramu tang ak ay tayé nak yoy yépp woral da koy wëral sax amna nak février yo xandi nangul wor deug la waye amna février yo xandi mom février koor da koy wëral yëneenti bi neena sumu tasihu wor leen bu gën bëggé wër koku dafa am ay fébaram ay tayel ak yu mel nonu yépp bo wara do ko yépp amna fébar yo xam nak mom nangul koor koku mom da ngoy xam ko wara du bax kon sawruma ak sama yaram defal bay nangam nangam ak yoy yépp koor ma nako wëral duggal rek doxal rek ba démé ñaari fan ñetti fan xol ba xam mono dem nga bayyi amul nga bayyi mag mu ne xam na yaramam jëmal rek woral ben fan xol ba xam ñaari fan xol ba xam da ngay dem rek yek dem continue isiel de ay bu ni ah man kay xam na rek du mëna wor de lolu worul duggal rek tambali wa commencé rek bo amé bo né ba ci bir nak am ngat nak nga taxaw ñu mëla santé won ke di leng woral ga ha ka tanu la santé li bu fekké am ngant bayil du islam de mono baygal di def ray sa bop dedet kan fa lako ni mu aramé nga man wor woro ha ka tanu la aramé mono wor di wor la ka téré de mono wor di wor dañ la ka téré bu ray sa bop da tul khulay la wax bu len san sen bop ci kam alkade du ray sa bop da nga dégg naan ñu di moy jambar mu ndé maram wala di yalla rek nangul dok dédé du nono dafa xamul rek dafa xamul rek mom dafa nangul dok koor gi ko dogal koor gi mu dog mu moy jambar la dafa continuer rek maram wala di yalla dina ci erreur de du nono de du nono de fu jambar di mu fi mono bayil man nga defal islam la demé ni mu la sante le defal bo mané hakata lu la téré bo féké mono mu la bayil gëg mu ñu tolo képp da té lo dé lool da koy xam yalla maynu dégg ak top koor gi yalla maynu nu mën ko wor taxawé ko sabar nangul nu ci barké alcorane karim assalamu alaykum wa rahmatullah